livre anglais wolof bi ngeen loon laajte ñëw na guys finally I'm so glad it is here yegsi na instant bi nii le 8 octobre sama anniversaire ci la war a génn ngeen bàyyi ko xel so livre baa ngi nii just to give you a little bit of peek soo koy xool it looks just like that ci anglais la livre bi am things like color nooy greedee no ñooy waxtaanee family, daily routine, things we do every single day, things around your house, apartment, how to negotiate, how to interact. No interact ak nit ñi loolu yëpp livre bi couvrir na ko it's basically volume 1 mooy volume 1 moo xam ne da lay jàppale pour nga xam ni ñuy communiquer ci anglais ni ñuy waxee anglais ni ñuy bindee ci anglais tamit nekkul livre boo xam ne da ngay xool rek ne ah lii kat lii la tudd no it's very practical it's you basically going to practice it allows you to write down answers di bind tontu yi ci livre bi comme example it looks just like this so as you can see it has questions for you to answer not just vocabs but stuff for you to answer so this is how the book look just a peek just like that comme nii la mel inshallah dina génn fii ak October 8 guys also am na alphabet am na tamit alphabet bi pour mën leen jàppale ngeen xam phonics nu ñuy bindee nu ñuy liiree ak nu ñuy prononcer mooy so again dina génn inshallah October 8 xaar leen ko moo ngi ñëw see you guys later